تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتون ولا mooy kattanu yàlla bi mooy doole bii wëllu yàlla di am ci xolam ba jamono bu ne muy tasaruf ci ni ko bëggee moom ak ni ko soobee loolu ku nekk ci sa xol dañ la tuddi wëllu yi waaye doo wàllu yu fekk mbutum yàlla nekkul ci xolam boo xam ne jamono bu nekk mu ngi dund ak moom muy safara buy dund ci xolam mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy dund ci xolam rek na xam ne dañ ko tuddee gaa yi parce que dafa niroog gaa yi ci melokaan waaye bokkul ci biir gaa yi waaye mëdët yooyu ñi ñëpp toog fii ñu ko am parce que ku jokk ci ku jokk rek da ngay jokk te ñi ñëpp dañoo am ay ndigal te fi ñu amee ndigal buñ toppee silsil bi dafay dellu ba ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu képp kuy muxaddam ñu ne diw muxaddam la te silsil bi buñ ko toppee sënët bi dina dellu ba ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu rek bu la joxee jox na la bu fekkoon Senelec la ñuy xaar ñun duñ taal lamp waaye jokk ci ku jokk moo ñu tàlloo lamp courant bi jokkalante ba yegg fii ñu continuer di ko jokkalante ba dugg ci biir kër gi ñu continuer di ko jokkalante ba ku nekk di taal sa nit moo tax mëdët yi ay mëdët Cheikh Tidiane kon maa ngi leen ndokkeel bu baax di ci jiital Cheikh Aboubacar Cissé ni ko Cheikh Ali di présenté nan daa yi la wootekat la ci yàlla jàngalekatu alquran la te yoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ki gën ci nit ñi mooy ki jàng ba pare yemut ci loolu mu walbati ko di jàngale ñu ngi ñaan yàlla defal ko tawfiq ci zaahir ci baatin barke sa naama Tijaan radiyallahu anhu maa ngi ndokkeel sëñ aale bi nga xam ne boroom xam-xam na moo yoroon micro bi muy koo xam ne lépp lu ñuy jàng na ko lépp lu ñuy mos tamit mos na ko mooy li bàyyi waxoon jamaata bayna zawqi wa diraaya man dama boole xam-xamu zawqu mooy la ñuy mos wa diraaya ak xam-xam boo xam ne dañ ko bind lépp lu ñu war a jàng ci téere lu nit di jàng pour diine mën a dëggal moom jàng na ko jàng na ci Kaolack jàng na ci Saalum dem na ba Égypte mu dem jàng waaye mu ngi dikkaat fi nekk ci suñ biir mel ni élève ci suñ biir te fekk ku toog mën na lay jàngal jox la dara loolu yëpp nag yaru Cheikh Ibrahim la radiyallahu anhu bàyyi bu paree ci yow nga jaar ci jaaruwaay bi li ñuy wax égoïsme du nekk ci yow rëy du nekk ci yow yu bëri ci feebar xol yi du nekk ci yow lan moo tax parce que xol bi dañ koo raxas ba mu sell yàlla kese moom moo ci ne fekk yàlla rek moo nekk ci xol yi la Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci jullit dafay nekk ci yow mooy jullit du nekk jullit mukk fekk li nga xam ne loolu la énal boppam énalu ko moromam mu nekk kenn ci suñ biir nekk borom xam-xam maa ngi koy wàccee ci wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla maa ngi ndokkeel albachuk alfaani muy bay Cheikh Tidiane Kajoor muy ku jeex ci yàlla muy ku xam yàlla muy kuy dund yàlla jamono bu nekk ñoo ngi ànd ci mission bi ñun ñoo bokk sëriñ mooy Maolana Baye Demba Si mooy sëriñam mooy sama sëriñ bu ma toppee ci lim bi dina gudd ñoom Cheikh Tubaado ñi ngi fi ñoom Cheikh Sëriñ ñi ngi fi Cheikh Ahmad Diop mu ngi fi ñuy muqaddam boo xam ne wax nañ ne ci Baba Lamine la jëlee kon ñu ngi koy ziyaara ci sënët boobu nga xam ne bu jege koo la jóge ci Baye ci Baba Lamine wala ci Sëriñ Aliou Cissé ci Baba Lamine rek ci moom ñu ngi koy ndokkeel di ko ziyaara ci maqaama boobu Cheikh Amadou Thiam mi ngi fi Imam Serif moo ngi fi di ndokkeel ñoom ñëpp nga xam ne ñu ci biir waar bi ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu parce que ku ci nekk ci ñoom yaa ngi toj ay dëkk yoo xam ne amutoon faydu te bi nga amee ndigal dem nga foofu nga dugal fa faydu ba nit ñi di soobu di tarbiya ba tey boo demee boo laajtee xadara Cheikh Ibrahim ñu wan la ko ci biir dëkk yooyu kon ñooñu ku nekk war na leen ñaanal yàlla bu fekkee faydu baay bi yaatu rek moom moo la tax a jóg kon maa ngi leen di ndokkeel di leen ziyaara beneen yoon may ziyaara beneen borom xam-xam monsieur Ali Congaan di ko yaru ko am xam-xam comme lii si abu nekk ci la nekk jàngaat jàngale ak yar nit ñi ci yàlla loolu nag képp ci nekk rek ci ñuy gën nga bokk parce que sallallahu alayhi wa sallam moom moo la garanti loolu waa gëm sa bopp maa ngi leen di ndokkeel
di ndokkeel seeni parrain wax nañ fi bay daam doom yaakaar naa boo leen ko jotee laaj nañ ko ndax lamp yi tàkk na moom moo ñu joxoon lamp fële ci suñu gàmm ba ne maa ngi leen koy jox nag fayeeku ma leen ci dara waaye nag dama bëgg lamp yi tàkk yaakaar naa lamp yi tàkk na muy koo xam ne bi mu ñëwee fii bi mu nekkee fii boobu dafa doon jëflante ak xale yi jëflante bu rafet moo tax nit jamono bu nekk boo nekkee ak ay xale na nga xam ne comporte woo ak ñoom parce que xale dafay màgg te bu màggee image bi mu doon dund ak yow image boobu lay màgg waale daf koy xam bu fekkee image bu rafet nga ko wanoon comme moom da nga gis xale yi dañ koy bëgg xale yi dañ koy jublu te yëmale ko rek ci xale yi bàyyi daam ku jëflante la jëflante bu rafet ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la dëkk ci ñu ngi koy ndokkeel di ko ziyaara bu baax di ndokkeel waa sababul fayda nga xam ne ñoom nee nañ ñooy xale faydu bi ñoom ñooy liggéeykatu faydu bi Baay radiyallahu anhu waxoon nañu inna lazina qaddamuuni naalahum muraadahum ñëpp ñoo xam ne liggéeyal nañ ma jot nañ seen càkkate sahaadatan wa maadan moo xam texe lañ bëgg moo xam alal lañ bëgg bàyyi ma ne jot nañ ko mu ne képp koo xam ne yàlla natt na la nga gàtt fan mu ne di nga dee nga fekk texe googu képp koo xam ne dund ba mu ne alal boobu dañ ci teg sa loxo ba nga seede li ma la wax kon yéen boo leen woote wu loolu ñu ngi leen di ndokkeel ci maqaama boobu bu baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla dëgëral leen ci barke Baay di demaat feneen muy waa Rapadio nga xam ne ñoom buñ teewutoon sax ñoom teew nañ parce que man Rapadio laa bokk te kon buñ teewutoon sax ñu ne kuy def conférence bi ñu ne Samba Ngiraan moom mooy def conférence bi man bu ma teewee damay teew ci ñaari part dinaa teew ci en tant que conférencier waaye damay teew en tant que membre boo xam ne mu ngi bokk ci biir Rapadio ñu tuddee leen ko di ci ndokkeel waale suñu mbokk suñu xarit suñu àndandoor boo xam ne dañ doon ànd ci yàlla nga xam ne dafay dugg ci biir li ma wax léegi-léegi ci bàyyi li mu wax inna lazina qaddamuuni naalahum muraadahum shahaadatun wa maalum ñi ma liggéey jot nañ seen càkkuteef moo xam alal lañ bëgg wala texe mu ne buñ dundee danañ seede alal ji te alhamdulilah macha allah am na ñu koy gis mu ne waaye buñ gàttee fan ñu dee tamit mu ne dinañ fekk texe googu te ki nga xam ne mooy suñ mbokk mi nga xam ne dañ koy rendre waale hommage nga xam ne fan yi passé rek la génn àdduna muy maam Samba Ngallaan da ngay gis ne ci saaba yi Cheikh Ibrahim yooyu la bokkoon muy taalib baay boo xam ne ba ñuy débute fii ñun ñoo bokkoon a début sa ndoor am na ay jamono xale yi ci lañ nekk ni tey ñoom ci lañ nekkoon ñoom ñoo toll woon foofu ñoom ñoo fondement bi ay jamono yoo xam ne match football sax dafay am ñëpp di wut ay équipement ñoom dañuy def ay jàllaabi def ci photo Baye dem moom la ñuy yóbbu terrain ay jamono yoo xam ne Cheikh Abdou Barham bu fi ñëwee wala muqaddamu Baye ñëw fi doo fi gis kenn ku ñoom ñooy dem di maaj ñoom ñooy dem di dugg ci lu nekk ay jamono yoo xam ne programme bu daan am dañ daan dugg ci dëkk bi di ma jàll jamono jooju ñu ngi gën a nekk ay xale poos yi dëgërul waaye bëgg nañ yàlla lii nekk ci dënn yi poos yi attanu ko da ngay gis ñu dugg ci kër yi di ma jàll di zikkar bu dalee seeda ñu dugg seeda jàllale caareen jàllale fu nekk ngir lan ngir am rek loo xam ne dañu ko teralee ñi nga xam ne ñu ngi ci fay Cheikh Ibrahim keroog dama xool xabru Baye Jatara bi ñu ko tabaxee ñu karo ko ma ne lii waa Rapadio ñoo ko karo parce que jamono bu fekkee fàtte wuñ dajale woon nañ mbir ci saaba yooyu nga xam ne ñu ngi doon liggéey Cheikh Ibrahim ñu laajte woon ñu ne dañoo bëggoon a def benn monument ak karole mbir mi ñu ne déedéet ndigal li wàcc toon te nitu yàlla wallu yàlla lépp lu mu bëgg ci xolam buñ ko mayee mu def ko mbir moomu dina am buñ ko mayee mu def koy feet bëgg na ko ci xolam lu jamono yàgg ci lu yàgg yàlla dina tàggat ñu ko def ñooñu nag yàlla da koo jaarale ci ñoom waaye fa bal ba tàkkee du foofu fa bal ba tàkkee mooy ñu ko njëkk a bëgg te wallu yàlla weesu xaarifu billahi wallu yàlla weesu ku yàgg ci yàlla jeex ci Cheikh Ibrahim ba léppam di Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bëgg-bëgg bu yàgg la woon xaw ma gars yi ñu koy fàttali xaw ma fàttaliñ ko woon boobaay ñoom Abdou Ndom ñoom Maam Samba mi ngay wax gars yëpp ñeen fii ñu nekk ñu fannaaw ci yàlla jamono jooju Cheikh Jibeek ñoom Baye Diouf ñoom ñëpp ñu ñëw fii ci dëkk bi
duñu dundal ci yàlla dégg nga ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobu ma leen di ndokkeel muy groupe boo xam ne bu yàlla barkeel la lu tax bu yàlla barkeel la Rapadio groupe la boo xam ne lu nekk moom ci biir groupe la boo xam ne ay intellectuel ñu ngi ci biir groupe la boo xam ne ay imam ñu ci biir imam Assane Congaan mi ngi nii bokk ci biir délégation bi te moom ci biir groupe bi imam la seen koñ bokkul ci loolu demal ci Thierno Ndiaye tey moo ngi États-Unis imam la foofu ci Amérique ba julli gi passé nii Baye Mbaye MC comme jullee moom moo leen jiite ci jumaa ji te moom ci biir mbooloo mi moom ci biir groupe bi am ñeneen ñoo xam ne doo leen dégg ci yenn yi parce que duñ ay imam du leneen waaye ñoom ñëpp bëgg yàlla moo nekk ci ñoom ñoom ñëpp bëgg Cheikh Ibrahim moo nekk ci ñoom jeex ci Cheikh Ibrahim moom moo nekk ci ñoom maa ngi ñaan yàlla ki nga xam ne moo jiitu wala ñi jiitu yal na yàlla yërëm leen yàlla xaare leen aljanna maa ngi ñaan tamit ñi fi des yàlla gën a yokk seen fan ci barke Baay dee ndaw yal na fi gëj ci barke Cheikh Tidiane ñëpp yal nañ yeggale ñëpp yal nañ jëriñu ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu maa ngi ndokkeel tamit waa gëm sa bopp ñi nga xam ne ñooñu woo ci jotaay bii muy ay taalibi Cheikh Ibrahima yoo xam ne taalibi Cheikh Aboubacar Cissé mi toog fii ak ñoo xam ne samay àndandoor leen ci yàlla ñoom ñoo dajee di def lii ci jamono bu nekk li ma leen doon wax rek laa leen di wax mooy àndoo nekk benn gëm-gëm bi nekk benn Cheikh Ibrahim la du keneen bàyyi la du keneen ku ko xam da ngay noppalu ku ko xamul nag ci détail ngay nekk fekk nag kuy xam loolu da ngay dund fii dox liberté ngay dund liberté bi ngay dund parce que xamoo kii ak kee yow Cheikh Ibrahim nga xam ci moom ngay dund kon maa ngi leen di jënk loolu ngeen dund ci Cheikh Ibrahim boobu maa ngi leen di jënk mbir boo ko téye ba am fu mu toll da nga koy téye ak say loxo mu bañ laa ci ngeen am yitte ci seen programme bi comme ni ngeen ko amee nii waaye ay kaddu ñaax la ngeen gën ci yokk yitte ci jamono bu nekk te loolu ngeen am parce que man musuma leen ko fàttali man du ma fàttali benn programme xanaa borom mooy toog woo ma ne lañ daan def de jot na bu boobaa ma ne la ah kañ la nga ne ma jour sànq ñu jàpp bés bi ñuy continuer di ko defaat kon maa ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax Baay radiyallahu anhu dafa ñu jàngal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamee suunil xalqi min saani faylaqi mu ne radiyallahu anhu mbooleem mbiru àdduna bii mi ngi bàyyeekoo ci mbiru ko fasaa kooku kan moo fasaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan la làmmiñam jottali mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan la làmmiñam leer mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la koy wax ne mbooleem mbiri àdduna bi loo ci gis rek da ngay gis ne mi ngi bàyyeekoo ci mbiru waajut nga xam ne ku fasaa yoon sallallahu alayhi wa sallam keroog bokk na ba mu mujjee toog ak gaa yi ca montagne boobu di leen laaj dafa leen laaj ndax matal naa ñu ne ko matal nga yaa rasulullah lan la jottali alquran la jottali te alquran boobu mu jottali moom mooy waxu yàlla subhanahu wa taala waxu yàlla boobu nag ku ko jottali ak ni mu leere nii kon buñ la teggee ci ko fasaa wax bi teg nañ ko ci place ki ko moom kenn fasaawul ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngi nga xam ne bàyyi nee na qulubu jamihi xalqi ahya bi nuurihi mu ne leer rek xolob mboolem mbindee fi boo leen dajee seen xol ñoom ñëpp ku ci am xol bu leer mi ngi leeree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu dul toon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du am xol bu leer parce que bu dul loon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du am njub parce que mooy alhaadi ila siratikal mustaqim moom mooy ki nga xam ne moo ñëw jël ñëpp yóbbu leen ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu njub mooy yoon bi nga xam ne moom la yàlla gërëm ba xol yi diina nekk ci xol yi iman nekk ci xol yi islam nekk ci yonent boobu nag fekkoon adduna bi ci lu lëndëm moom moo ñëw jot li te tàmbalee wooteem ci loo xam ne lu jafe la xam nga keroog ba muy taxaw ci jabalu Safa bay woo gaa yi ñoom ñëpp ñu ñëw woy si ko yonentu dal leen tegal mbir ne leen ndax su ma leen waxoon ne gaynde dina leen fekk fii léegi di ngeen ko gëm ñu ne ko yow yaay Muhammadul Amin yow ñëpp ñoo la wóolu
loo wax rek danañ ko gëm mbir bu nekk mu wax leen ko ñu ne ko yow loo wax ñu gëm ko yaay Muhammadul Amin mu ne leen maa ngi leen di xamal ne yàlla moom moo ma yónni ñu tontu ko tontum boobu tabbat lak yaa Muhammad wax ko wax ju ñaaw jooju ba yàlla tontul ko wàccal ko saar di tabbat yadaa abi lahabin wa tabb kooku nga xam ne nekkoon na di woote woote bu métti nit ñi bañ nit ñi di ko xas nit ñi di ko wax ne njabarkat la nit ñi di ko wax ne làmmiñ bi moo neex rek bu waxee ngeen topp ko kooku moo dem tey ba diineem bi nga xam ne fekkoon na fi ay diine nekk diine bi nga xam ne tey ci diine bi ëpp ñi ko gëm lañ ci àdduna bi kon yonent bi bu ko bàyyi waxee ne ku fasaala wax dëgg ku fasaala nag alquran tey yaakaar naa li ñuy produire ay téere ci àdduna bi alquran bokk na ci téere yi nga xam ne yu ëpp la yu ñuy produire ci àdduna bi muy téere boo xam ne moom rek day dem ci moom nga fekk fa karaama boo xam ne jullit ñi la majeure partie ñoom ñëpp dañ koy factoriser A ba Z baqara ba mu leen jinnati woon naa si dañ koy mokkal muy karaama boo xam ne yàlla daf ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fasaa boobu mu fasaa ci lañ mën a ciyee yonent boobu nag bàyyi dafa jeexoon ci moom moo tax mu tegal na ci faxay nii wa kalkaali wa tirsi wa laxlaqi xilaami wa nifsi xad xadamtu li zikrihi bàyyi mu ne radiyallahu anhu yonent boobu di la jàng ne dafa jeex ci moom mu ne faxay nii man suma jëmm ji wa kalkaali ak sama dënn bi wa tirsi sama fëy yi wa laxlaaqi xilaami wa nifsi da ngay gis ne yooyu yëpp mu tudd xalimaam beeg daxam beeg fooyam yeeg léppam da ngay gis ne dafa jóg aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne daf koy liggéey lay yonent bi mu ne sama jëmm dama koy liggéey lay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama wax na la ne man yéeg naa montagne yu mag yi yéeg naa ñu ndaw ñi dem naa fu nekk mu ne waaye lépp ay moo di dal baari li nisar ci diini yi wa ublihi li jiidil jadidi misaala voyage yooyu yëpp nga gis ma ko doon def da ngay fekk ne voyage yi ma doon def xam nga voyage dafa métti parce que bokk na ci fitna yi nga xam ne yonent bi tudd na ko mooy tukki ngay gis ne bàyyi jëloon jëmmam di dem fu nekk ci àdduna bi waaye fu nekk mu fay dem ci àdduna bi mu ne maa ngi ci biir yu mag yeeg biir yu ndaw yi yéeg naa ci bato yi yéeg naa ci avion yi yëpp dégg naa ci waaye da ngay fekk ne mu ne loolu yëpp ngir sàkku ngir maa dem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak ngir dimbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daawaa bi nga xam ne ci daawaa boobu la nekk kon di nga gis ne bàyyi da loo xam ne jëmmam utiliser na ko pour liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee ci kii bàyyi rek nga xam ne kii utiliser na jëmmam ci sonn gi nga xam ne moo ko daan sonn bàyyi dem na ci rexatu Conakry ba mu nekkee ci rexatu Conakry nekk ci tukkeem boobu bàyyi di nekk ci ay dëkk yoo xam ne dem na fa radiyallahu anhu bàyyi mu ne dem naa ba maa ngi fanaan tey ci dëkk boo xam ne mu ne lekk sax mayuñ ma lekk bàyyi mu ne yemuñ ci may ñàkk maa may ma lekk wala ma naan maa ngi nekk xiif nekk ci béréb bu lëndëm mu ne waaye mayuñ ma sax ma nelaw parce que ñoom ñu ngi ci seen foy yi ñu ngi tëgg rek ak di fecc ak di nekk ci seen caaxaan yooyu kooku da ngay gis ne lu nekk dal ko ci tukki pour liggéey li nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon da ngay jàng ci tukkeem yi nga gis ne tukkeem yi dafa nekk tukki yoo xam ne tukki bu nekk dafay ànd ak bànneex rek dañ koy jox xaalis di ko jox lii di ko jox lee nga sentir sax ne wala nga xalaat ne kii dafa doon noos ci tukki bi wala bakkanam moo taxoon muy tukki waaye Baye wax na ne moom tukki na dem na fu nekk mu ne waaye ci la bakkan wala lu pour am musu tax mu jóg tukki lim tukki yëpp da ngay gis ne dimbale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diine ji ak tasaare ko moom moo tax muy tukki mu daj coono ngir tukki ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wakkalkaay yi dënnam mooy xam-xamam Baye radiyallahu anhu da ngay gis ne xam-xam liggéey na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko liggéeyee ci jëmmum parce que Baye daawul tukki rek noppi wax na ko ay jamono mu ne Sénégal la nekk sëriñ neex parce que da ngay nekk sëriñ ñu rang la di la xitmaan loo bëgg ñu defal la ko te kenn du la laaj mu ne waaye boo génnee nga jaxasoo borom xam-xam yi di nga xam ne nekk sëriñ dégg nga du yomb Baye nekk koo xam ne xam-xamam liggéey la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee
bari na ay sunna yoo xam ne sunna yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bokk na ci nga xam ne ñoo sulliwaat sunna yooyu ba nekk ñoo xam ne ñu jël la di ko pratiquer tey bokk na ci rek bi gën a siiw te ñëpp xam ko mooy sunnay xabdu xam nga bàyyi jël na ko ba taalif ci téere maa ngi gis fan yële benn borom xam-xam di ci wax waaye borom xam-xam boobu bu ci waxee wit di bàyyi moom bàyyam la nekk tuutal ci xam-xam bàyyam ba muy tiitaroo ba bàyyi di wax loolu bàyyam fekk na fi defi bàyyi boobu te bàyyam relevé wu defi bi ak keneen ak keneen kon moom bu ñëwee yaakaar ne defi bàyyi boobu waxoon ne képp koo xam ne gis ne hadis boo xam ne dootu mu daayif la na nga ñëw sama moomeel bi ma jox la ko bàyyi bi mu fi nekk yaakaar naa borom xam-xam bëri nañ Sénégal bàyyi téeréem bi yaakaar naa du Sénégal rek la yem te kenn jëlu ko maa ngi dégg ci benn waxtaan bu Alaaji Moustapha Gueye muy wax ci loolu ci defi yoo xam ne bàyyi na ko fi mu wax ba ci biir wax bi mu ne boo demee sax nag ba xalaat ne defi boobu mën nga ko jël Cheikh Ibrahima nekk fi waaye ba léegi bàyyi na fi ñoo xam ne boo amee defi rek da nga ñëw nga jomante ak ñoom kon loolu bokk na loo xam ne dafa riiroon bàyyi ba mu ñëwee mu sulliwaat ko ñu ne ko Cheikh Ibrahim yow sa bàyyi daaw ko def Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daaw ko def ñoom ñëpp dañ daan bastu parce que nag xam nga bastu loolu yàqut julli bàyyi lam leen xamal mooy sama bàyyi yónni wuñ ko ci man Cheikh Tidiane sama mag la ci tarixa bi di sama sëriñ ci tarixa waaye yónni wuñ ko ci man diini ji kenn rek la yónni ci man mu yónnatu bi sallallahu alayhi wa sallam te moom rek laa ciy dig mu jël loolu mu sulli ko mu nekk loo xam ne da génn yónnatu bi sallallahu alayhi wa sallam mais ci xam-xam beneen bi boo xool ci loolu danga fekk ne jamono jot na nasaraan si xam nga dañoo saay-saay ñu jël kaamilu alquran yi nga xam ne dañ koy muul xam nga ñoo ni moyen lañ mën nga dem ñu muulal la ay kaamil ñu jël ay kaamil yu bëri ñu muul ko waaye ñu am ay aaya yu ñu ci wàññi te circuler kaamil yi waaye alquran karaama bi ci yàlla def te maa koy wattu sama bopp moo tax ñi nga xam ne mokk nañ alquran bañ jàngee kaamil yi rek ñu signalé ne am na kaamil yoo xam ne ñu ngi circuler te kaamil yooyu matul bàyyi ba mu liggéey loolu mu def ci intervention daal di jóg dem ba Égypte fekk ba xaritam buñ tudd Jamal Abdel Nasser bàyyi waxtaan ak moom ne ko yéen naar yi mokkal ngeen alquran te neex ngeen baax damaa bëgg alquran ngeen jàng ko def ci kesat moo tax tey ku toog jël sa rajo nga teg ci alquran muy jàng ci kaw fii ci Sénégal na nga ndokkeel Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ba ko waxee ñu def ko bañ jëlee dañoo jox bàyyi ñetti kaset benn bi mu ñëw joxe ko rajo national benn bi mu joxe ko Gambie benn bi mu yokk di ko teg Medina am googu dégg nga alquran di ko jàng ñu bëri naan bidaa ba affaire bi nekkoon benn débat boo xam ne dégg nga ci réew mi naan Alaaji Ibrahima indi na fii indi na encore loo xam ne kenn mësu koo gis jël alquran di ko teg ci rajo yi nga xam ne dafay wax ay musique rajo yi nga xam ne dañ ciy defee nii dañ ciy defee laa dégg nga waaye fekk ñàkk dégg moom moo leen yóbbee loolu kon bàyyi bu dee dëndam maanaam xam-xamam liggéey la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay fekk ne loolu boo ko vérifié da ngay fekk ne dëgg la bay na ku attaqué diine ci jamono ji nga koy attaqué am jàmm Cheikh Abdou Wilane dama ko déglu benn jour mu waxtaan ba mu yàgg mu binni mu ne wallaahi diine l'islam artu na bàyyi mu ne booy gisee ku jóg rek attaqué diine l'islam mu ne ki ñu di wax Alaaji Ibrahima Niass nekk ci jamono bi mu ne bu fekkoon ci jamonoon na ku ko attaqué ak noo mënti toll ak noo mën a mel bu mënta yegg si ci yow tamit xalimaam dina yegg ci yow waxam dina yegg si ci yow mu dalee attaqué dal ci sa kaw te corrigé la waaye lépp dafay tegu ci kaw li nga xam ne moom mooy xam-xam bàyyi mu ne samay kayit samay xalimaat samay daxaa loolu yëpp dama ko boolente ma liggéey la ci ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag liggéey boobu ma liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahlu wa attaqi mu ne ci laa yéegee ci laa kawe te ci laa jegewee yàlla parce que yonent mooy buntu yàlla subhanahu wa taala bàyyi mu ne sama xalima yeeg yëpp dama ci liggéey yonent bi loolu moom vérifié ko du jafe jëlal téeréem yi rek nga xool li nga xam ne noonu lay teggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga moom bàyyi kon da ngay gis ne kooku nekk na koo xam ne dafa doon liggéey yonent bi ci mbooleem ay jëfam mbooleem ay ñëw mu tagg yonent bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jalilun yow ku màgg nga yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent ku màgg la woon yonent borom daraja la woon yonent ku tedd la woon da nga koy laaj jigéen ñi
bi nga xam ne yonent dem na ba jub leen ñoom ñëpp ñu di ko daw yonent bi di leen fàttali ne leen man duma malaaka duma dara man maay doomi Aminatu ak Abdullahi bi da ngay gis ne la daloon yonent yàlla Yusuf alayhi salaam dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que Yusuf jalaaliyatu daf ko manqué woon waaye yonent bi borom jalaal la woon borom taar la woon waaye borom jalaal la woon moo tax bàyyi mu ne jalilun waaye nag jamilun dafa nekk koo xam ne dafa rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaram ci ni ko yàlla bindee mooy kat la ko yàlla bindee ku dul moom xanaa xalifaam bi moom rek ngay xool nga gis mu niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax benn waay toogoon na bàyyi di siira yonent bi nii la ko yàlla bindee yonent bi nii la mel paase bi nii lañ mel bëta bi nii lañ mel lii nii la mel mu jóg lem bagaasam dal dem ñu ne ko lan la mu ne mag mu toog guddi ba ba set di ñett li ci boppam di ñu wax ni mel man kooku du ma yàqal sumay nelaw fekk bàyyi ci yonent bi la doon wax waaye bi muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay fekk ne lépp lu mu la wax ne yonent bi noonu la mel da ngay xool bàyyi nga fekk noonu la mel radiyallahu anhu bàyyi mu ne ku màgg la dégg nga ku rafet la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xulquhu zikru rabbihi mu ne waaye màgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi rafet na sallallahu alayhi wa sallam waaye boo demee ba ci jikkoom da ngay fekk mooy zikru rabbihi da ngay fekk jikkoom mooy alquran loolu nag waxu Aysatu la bàyyi indi parce que Aysatu laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jikkoom mu ne ñu jikkoom daal moom mooy alquran boo bëggee dégg gis daal alquran buy dox mu ne jàngal jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla taggee ko ne ko way naka laax laax xuluqin azimin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yaa yor jikko yi nga xam ne moo gën a kawe ci jikko yi te yàlla moom moo ko taggee du nit moo ko taggee xam nga nit ñi mën nañ laa tagg waaye boo ko teg yàlla tagg la te yonent bi yàlla tagg ko mooy ndam ci moom parce que yàlla mooy mu rabbin ana bani rabbi man sama borom moo yar lépp borom boobu moo ko yar mooy cheikh mu rabbi boobu nag ci la yàlla tax koy mën ko teg naa ko yow yaa yor jikko yi nga xam ne moo gën a kawe ci jikko yi mu laa yontu nit dina ko roy waaye doo moom nit man na roy yonent bi waaye doo yonent bi nit man na roy Cheikh Tidiane waaye doo Cheikh Tidiane nit man na roy Baye waaye doo Baye bu ñu la jëlee ñangale la ak moom da ngay gis ne ba lay wane Cheikh Tidiane bat na yonent xalifa lépp loo xam ne jël nañ ko ñu natt ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko indee ci Cheikh Tidiane boo ko nattee da ngay fekk mbub moomu dafay jot Cheikh Tidiane lépp loo xam ne natt nañ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jëlee loolu nga indi ko ci Baye da ngay gis ne mbub moom Baye bu ko solee daf koy jot waaye keneen ku dul moom mbub mi boo ko solee mu ëppale lu tax mu ëppale mën nga roy Baye ci jikko bu ne waaye buñ la nettalee taarixu Baye rek nga xam ne am na lu des ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñu jàngale loolu nag ñoom ñooy ñetti murabbi yi nga xam ne ki lañ ñeenteel mooy yàlla moo tax Baye bu la waxee wax lu murabbiyan na nga sakku murabbi gis nga murabbi yëpp cheikh murabbi yëpp koo ci mesuré comme Baye 100% nga bàyyi comme Baye 100% di nga gis na am na lu manqué parce que comme Baye 100% moo amul ci mboolem muqaddam yi comme Baye ci lii comme Baye ci lii comme Baye ci lii comme Baye ci lii mais comme Baye 100% amul yonent bi yàlla moom rabbin moom moo ko yar moo leen yonent yi nga xam ne yàlla yónni leen seen murabbi yonent bi wala yàlla yi seen murabbi Cheikh Tidiane xutb yi nag seen murabbi mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ñoom kese la ñoom ay fardu lañ fardu bi nag bés bu defee tëjël ci moom da ngay gis xàq boobu bu tojee ay xàqaar yu bari ngay gis mi ngi mel ni garab bi nga xam ne da nga ko ji benn xooxu garab nga jël nga ji ko bu saxee ba màgg ci kaw ñaata xoox ngay am dafay bari waaye mu rab bii bi mooy bi nga ji woon
ku nekk ci kaw nag bu jógee bu ko nekkee mu ne man la woon man la bële ne man la bële ne man la ñoom ñëpp wax nañ dëgg waaye moom kese la parce que mu ñëw dana fay def seen maag yooyu loolu yëpp xam-xam waaye bañ ne ñu ne xamuñ fu mu jaaroon mais tànk bii marque tànk bii moo marque tànk ba ca maqaamam Ibrahima ba benn la te xadamu tànk bu ko Sofiane ko waxee rek maqaama la lay firi mu ngi lay jàngal ne yonentu maqaamam bii mu gàddaayee maqaam boobu mooy maqaam yonent Yàlla Ibrahima bañ ko doon wooyee al xalil caa ñëw ne xarit mooy koo xam ne dafay jaxasoo ak waa ji ba dootuñu nekk ñaar benn la ñuy doon exemple gis nga boo jëlee guro doomu guro dagg ko ci digg bi nan lañ leen tuddee ñaari xarit gis nga bii ni mu mel bii noonu la mel doomu dekk daggal ci digg bi xarit lañ gis nga bii ni mu mel bii noonu la mel yonent bi nag moo nekkoon ci biir zaatuwaan yi nekk ci biir kii yàlla bi bañ tëggal ko saatu allahumma salli ala sayyidina muhammadin min hëttu zaati ba mu jeex salaatu boobu nga xam ne moo jàpp 2743 jàpp say jëkkër si suñu ba bëri na ñu liggéey say jëkkër si suñu te xamuñ salaatu bi nga xam ne moom mooy motal bi koy doxal mu nekk ci zaatu xal yi nekk ci biir yàlla bi ba mu nekkee ci biir yàlla bi yàlla jox ko meloom moo tax mu ne ana ba muy rab bii sama borom dafa ba yàgg yàlla jikkoom la dem jox ko yonent bi ba moog yonent bi du ñaar benn lañ yonent bi nag daal di fàkkee ci biir yàlla bi léegi nag bàyyi moom ci nag boo ko bëggee xam yonent bi ba mu nekkee ci zaatu àll yi boobu lan moo am bu dara amut parce que awul tëj lii mooy yonantu lii li ki génn mooy yonantu kon yonantu avant muy génn dara génnut fekk dara amul jamono jooju nag xoolal bàyyi mu ne inna nii fadlal baraaya hubbuhu soxla janaani inna nii naka man fadlal baraaya nekk benn mi def bi am dara amagut boobu yonantu bu ci zaat wax lii foofu la bàyyi nekkee xalil ak moom mu ne waaye yonent nekk fa man foofu yema man foofu dafa maa ñaane ànd ak man bañ àndee nag mu jël yóbbu ma fan mu yóbbu ma ci xadaratu sinna xadaratu isnayni mooy xadara saana xadara bu nekk bi mooy xadara pii yàlla bi xadara pii yàlla boobu mooy pii yàlla bi nga xam ne moo yenoon xaqiqatu muhammadiya pii yàlla bi nag ak xaqiqatu muhammadiya bi bokkuñu kii yenu la ak lim yenu te lim yenu gisul ko benn yoon te boo ko ubbee ci nit doo gis lim yenu ci biir te lim yenu mu ci biiram xam nga garab bu mango bi génne ay mango ñëw nga yaakaar ne mango yi ci biir garab bi lañ nekk añ koy ci biir garab bi lañ nekk mais xelal dàpp garab bi ngay wut mango xam nga doo ko gis te mango yi ñu ci biir garab bi yonent loolu nekkoon ci biir zaatuwaan yi nekk ci biir pays yàlla bi pays yàlla boobu nag dafa jokkaloo ak xaalimu naasut moo tax xaaxoot ak naasut dañ leen tuddee ñaar mais dañoo niroo nit ñaar xam nga kooku garab bi ma la waxoon ne cosaan mooy cosaanu garab bi pourtant li mu génnee ci kaw moom la encore te ci kaw mooy naasut bi xool xaaxut ba la nga ji woon ba nga demee ba teg kaw ca feeba moom nga gisaat moo tax xaaxoot teg naasut dañoo niroo moo tax li nga xam ne moom la yàlla di jëlee ci xadaraam bi di ko indiwaat fii da ngay gis ne benn dawaay la boo xam ne dafay wëndeel xam nga lu mu def nii yonent bi nekk ci zaatuwaan ci pays yàlla bi te mënoo ko gis te yonent foofu lay bàyyi ko dafa mel ni comme ndox yi ñun ñëpp ndox ci kaw asamaan nañ koy séentu léegi duggal fi yéegal ci kaw ngay wut ndox doo ko mën a gis ay nuages rek lay gis ak yeneen place yoo xam ne ñu ci kaw mais ana ndox mi te ñun kuy laaj ndox nga ne ndox kaw asamaan la nekk foofu lay jóge ko ndox mi nga xam ne yaa ngi wax ne mu ngi jóge ko ci kaw asamaan
jugee ko wut kaw asamaan yow yaa yëgul lu xew ndox mi fii la bàyyee ko dem ci kaw xanaa ñi jàng tuuti kay jàng nañ l'évaporation de l'eau l'évaporation de l'eau ci nga gis ne tàngoor bi ni muy seeyalee ndox bi dafa koy jël def ko comme genre niir yóbbu ko ci kaw lii léegi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko fii lii di jóge ko ci taataawu ndox yi lii di jóge ko ci cin yi di bax lii di jóge ko ci mbooleem ndox yi nga xam ne ñu ngi fii da ngay gis ne ñoom ñooy dem nekk ci kaw nekk ay nuages nekk ay xayet ñu toog bu mu yàgg comme ni ñu koy séentoo nii toog toog tàngoor am tàngoor buy tàng rek nga sentir ne nawet bi moo ngi xeeñ moo ngi waaj a ñëw fekk ndox moom ngi séentu yàgg moom yéen a nekkoon fii ci naasóot tey ana moo ngi xaafoot ma xawtal kaw na bi naasóot bi sirrillah barham bàyyi bàyyi moom moo asxaabu naasóot bi sirrillahi barham moo tax mun ko mën a kot dañoo jokkaloo ñoom ñaar mulku mooy fii malakut mooy fi ñu bàyyeekoon inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun xam nga ndox mi bu tawee fan la jóge ko ci asamaan bu naaj bi tàngee bu seeyee fu muy delluwaat dafay évaporé dem ci kaw inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun noonu la lépp di doxee ni nga gis ndox mi di doxee noonu noonu ngay jël nga jënd butéel nga ne bu bees la nga jënd cin nga ne dafa bees nga jënd fer nga ne dafa bees fekk nag nan ndox mi nekk woon fii ba tey dem ci kaw ferrailleurs yi tey yéen a ngi leen di gis fer bi ñuy jënd fu ñu koy yóbbu ci usine ba lay delluwaat nan ndox mi seeyee fii dellu ci kaw asamaan ferraille bi ca usine ba lay dellu bi ñooy yàqu yeeg kaw si dellu ci usine ba ñu wéyal ko seeyal ko dugalaat ko ci biir récipient yi mu génnaat ñëw fii nekkaat bu bees teg dem beeg dellu si biir wutee moo jaaxal foote yi soo daan waaye mbër bu mag bi yàgg naa daan léegi nag da nga ko utiliser ba jeex na yóbbu nga ko sànni nga ko toog nga gis mu beesaat noonu la nit ki jeexee nga yóbbu anamu beesaat na teg yaa ko gis moo tax les morts ne sont pas morts ils sont parmi nous ñi dee deewuñu ñu ngi ci suñu biir fan lañ dem du ci yàlla yàlla mu ne inni maakum aynama kuntum maa ngi nekk ngeen foo leen mënta nekk te ñii dem ñu ne ñu ngi ci yàlla te yàlla mu ne man maa ngi nekk ngeen kon ana ñi dem ñu ngi ci ñun mais où parmi nous fuñ ne subhanallah léegi nag far boobu mu far mbir yi ba yóbbu ko ci zaatuwàll yi mu nekk fa zaatuwàll yi boobu de xadara bi nga xam ne moom moo nekk waaye comme ni ma la ko waxee dafa jokkaloo ak naasut bi da ngay gis ne zaatuwàll yi boobu ci la sirru ilaahi bi bàyyee ko wacc fi nga xam ne mooy xadaratu saani la nekkoon fële ci kaw asamaan yi bu ma la waxee asamaan nag ñu bëri asamaan bii rek lañ jàpp mais dafa am asamaanu yàlla yi ñoo xam ne ñi di dox ci yàlla di dund ci yàlla ñoom boo leen waxee asamaan bii ñoom ñi ngi gis asamaanu yàlla yi ñoom boo leen waxee ndox yi di évaporé feeraay beeg yëpp ñoom ñi nga dellu ci joxutu kamaal ba gis ne wal mu ak waa ni mu ci kawini si aadama yi ci leeru àdduna bii ci lañ tabaxee waaj ci lañ ko tabaxee loolu jóge ko ci zaatu addi yi ñu wàcc ko ci xadaray saani bi muy pays laahoot jàll ci pays jabaroot jàll ci pays malakot wala ñëw ci pays naasot am na ku koy dégg nag naan moom dafay weeru mbóot man weeru moom mbóot de mbóot mi ma xam su ma ko waxoon jotaay bi tas parce que loolu kenn du ko wax bàyyi mu ne mooy xam-xamu sufiyanke yi nga xam ne fuñ ko wax rek nga ne yéefar lañ
ñëpp nañ dal conférence bi continue neex muy xadaratu xams xadaratu xams yooyu nag ci moom rek la yem waaye benn bu nekk ci ñoom dafay génn waat juróomi branche nga compte woon juróom xam ko dafay dem ba 5 fois 5 25 xadaraat dafay taxaw xam nga li gën a oyof ci wane xadaraat yi mooy bopp loxo tànk juróom moo gën a oyof ci wane xadaraat yi bu tax xadaratu xam sama bopp sama loxo sama ñaari loxo mooy juróom moo gën a oyof ci wane xadaraat yi loolu xam-xam la loxo du ko laal dem ba yegg fa rek wala di séentu nii rek ak xam-xam la dañ koy mos jama sa bay na doo kii wadiraaya xam-xamu doo ko boobu nag du xam-xamu caaxaan déedéet foofu ngay dégg ñu ne alquran ku sell du ko laal ku yorum njàpp du ko laal alquran boobu ku sell mënu koy laal parce que kii sell mooy xam bi yëggut ci yàlla yëggut ci sell boo yeggee ci xadara yàlla ba ci biir dafa am lu la desee lu lay wax ne ku tëb dal ci safara desee na la beneen tëbin moom la desee mooy xam ne yàlla ak ràññe yàlla dox ci mbooleem farnay dox yi te dox na dëgg dox ba xam ko di ko dund mu nekk ci yow am na koo xam ne lii yëngal xel yi dégg léegi dafa ko jaaxal fekk ñoom la may wax ci asamaanu yàlla yi dañoo jàkkaarloo asamaan boobu dañoo gis loolu ku leen ko woon Cheikh Ibrahim waxuñ dañuy làmbat su déedéet bàyyi dafay jël mbiri ni moo ngi nii nga gis ko di ko dox di ko dund di ko wane kon li gën a oyof ci wane xadara yi muy bopp ñaari loxo ñaari tànk da ngay gis ne juróom la xanaa sa jumb bi gis ne juróomi pax yi kon xaaxut dafay génne juróom xanaa sa loxo bi am na naag juróomi dara kon laaxut dafay génne juróom xanaa sa beneen loxo bi am na naag juróom kon jëkkër dafay génne juróom xanaa benn tànk bi am na naag juróomi baaraam kon malakut dafay ànd ak juróom xanaa beneen tànk bi am na naag juróomi baaraam naa so taxaw ànd ak juróom la woon juróom yi bu nekk am juróom boo ko bolantee muy 25 xam-xam la am na yàlla xamal bàyyi ne yonent boobu dafa ànd ak man dañaa rek man dem ci xabar ku saani yéegee ma foofu ba mu la koy ci xabaray saani rek nga war a xam ne ban xabar la jóge ko bu njëkk ba la jóge ko wàcc fii bàyyi mu ne waaye foofu nag ci la yonent fajee sama mboolem jàngoroy xol sama mboolem bëgg-bëggee ci laa ko am li ma bëggoon yëpp li nekkoon sama xol yëpp muy ay càkkute nekk ay naqare yooyu noonu yëpp yonent ba moo ci xabar boobu rek da ngay gis ne loolu yëpp dama taxalikoo ak moom ma nekk ku oyof dama nekk ku sell dama nekk kuy dund sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne ana laysa sahri kayfa hamdi hendahu fa inna lahu hamdi lahada mawasqi bàyyi mu ne xellu te woon ma xam lu ma kóllëre woon ci ak kooku mu ne parce que sama kóllëre woon ci ak moom kóllëre bu dëgër mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu dëgër lañ jàppante fu dëgër lañ jàppante bés boo gisee fi mu jógee fa ma la wax sax ñu jàppante foofu dem ba nga gis ceeb wàccuwaay ba fan lañ teeree yaa xam ne ñi kóllëre bu dëgër ca lañ àttee ñoom ñaar bàyyi mu ne xalaqtu lahu bi zaati inni uhibbuhu bàyyi mu ne maa ngi seet ci zaatu yàlla bi ci jëmmu yàlla bi inna nii naka man bàyyi uhibbuhu ko bëgg laa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko bëgg wax na beneen xat ahbabtuhu hatta arani kuntuhu
wa rabbiya lam yaxluqu makaanan wala waqtan man bëgg naa ko dem ba gisee dama koo nekk gis nga sànq li ma la wax ci xarit bàyyi ak yonent bi xarit dangay dem ba nekk ko bàyyi man dama koo bëgg dem ba nekk ko wa rabbiya booba borom rubuubiyya bi lam yaxluqu makaanan amal gut makaan bi wala waxta temps bi démarré gut boobu man fekk bëgg naa ko ba gis naa ne man moom laa kon Baye est-ce que nit la Baye bi ñuy wax nii boo yemee ci doomi Abdoulaye ji ak Aminatu ak doomi Abdoulaye ji ak Mass Dia ko Aminatu da ngay fekk Baye bii da lay réer kii ne man bëgg naa yonent bi boobu yàlla amalagut sax makkaan bu mu war a amalee boobu loolu ñu amal ba mu démarré sax démarré gut boobu man bëgg naa ko léegi Baye fu mu nekkoon xam nga nit ki dafa am fu ñu démarré ne foofu la ay atam di tàmbali day toog kenn gisu ko toog ñu wàcce ko ci groupe jigéen ñu daay am na une semaine ak 2 semaines ak dem ba 9 mois wala lu yàlla dogal mu wàcc bu wàccee ñu commencé di ko tànnal benn fan ñaari fan weer ak ñetti weer ñun ñëpp loolu lañ ñu commencé compter léegi ñun ba nekk ci biir ba loolu moom suñ fan yooyu fu ñu ko def bokkul ci compte bi de léegi avant foofu nag fuñ ne woon te am na foo nekkoon loolu nag moo jafee fàttali loolu moo jafee fàttali parce que ngay dégg maa màlle mu ne man damay xaatal ci Baye waaye su may xaatal di xaatal ba de bay trouvé ne lii mooy Baye rek damay gis ne man màlle nekkatuma dara dootu fi ne foofu compte bi mënu faa démarrer loolu la Baye jox wan nga ko xumrun tawilun qabla taqdiri zaman yonent bi dund na dund gu gudd booba jamono bi sax commencé gudd Baye dafa am ñu corrigé ñi dañuy wax ne dund na juróom-ñaar fukki junne at booba amalaguñ aadama ñu naan dund na ñaar nga at booba amalaguñ aadama Baye bi ñëwee defi nuru bépp at dafa ne rek dund na dund gu gudd wan nga ko xumrun tawilun ñeel na ko dund gu gudd qabla taqdiri zaman yi booba zaman bi démarré gudd booba zaman bi démarré gut kon Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ay xam-xam yu kawe lay wax léegi yaa ngi xalaat yonent bi Baye mu ne fa innaka mihrabul wujud Baye mu ne fa innaka naka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy minbaru am gi lépp luñ amal yonent bi mooy minbar bi xam nga minbar imam fi muy taxaw buy xutba ñëpp taxaw jàkkaarloog ñoom Baye mu ne yonent bi noonu la mel ci adduna bi moom mooy minbaru adduna bi moom la ñëpp ñu ngi jàkkaarloo ak moom mooy minbar bi mooy minbaru am gi léegi nag foog nga xam am gi lan la wujud bi lan la boo xamee wujud bi lan la rek nga xam lan mooy minbar bi parce que minbar bi ci la wujud gi di taxaw comme ni imam di taxawee ci kaw minbar ba léegi Baye jëm xadara ba mu la doon wax di nga après léegi nga xam ne ñu doon xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñun ci yàgg leen dominé dañoo continuer bàyyiwuñ diine l'islam ba léegi moo tax bëri na ku gis nit mu am alal wala mu am yenn opportunité yi am yenn nga koy naw di ko fanaan na nga xam fu mu jaar ba doon adduna bi dafa jaxasoo ku nekk war na xam lu xew am na ay mbir yoo xam ne tey boo leen nangulee léegi nga nekk koo xam ne milliardaire nga wala millionnaire léegi nga mën di def lu la nekk te lu ci bëri ci ndaw yi tey da ngay dégg mën naa am rek li waa ji waxoon moo koy tooñee politiciens yi da Khalifa Sall waxoon mën naa bokk rek waaye ndaw ñu bëri tey foofu lañ taxaw mën naa am rek
nu amee baax na te loolu am na barke bàyyi dem nañ benn dëkk fii dañ bañ a tudd dëkk bi ñu dajeeg benn sër muy wax ci waxu am-am ñu wax lu ñu wax mu ne sëriñ bi mën naa am rek nu mu amee baax ma gis ko ci xaal bu muy waxee noonu ma ne kii xaaral ma testé ko lii fan la ko toll ma ne ko yow buñ la joxoon mbir moo xamee da ngay sacrifice nga am nooy def ak moom mu ne man naa am rek ma ne ko donc bi ngay rey nit mu ne bu fekkee maire bi laay rey léegi laay dem rey ma am lu ko fi ko affaire bi toll te dafa wat mu ne kuñ la dinaa ko rey ma rey ko te am kon kooku fi ko am toll ana góor jigéen ñi ana ñeneen te loolu yëpp da ngay gis bëgg koom-koomu àdduna rek moo ci dugal nit ñi kii nekk ci mbiram góor jigéen moo la gën a xam ne li nekk baaxul moo la ko gën a xam mais bu ci nekkee dina am xaalis kon da ngay gis ne feebar bi fan la nekk ci nit ki dem ba gëm ne moom bu amutee rek mën sa nekk maanaam moom fen yorut mën a dund ci société boobu lañ toll tey maanaam ñu bari lañ gëm mooy boo amut amoo kàddu boo amut kenn du la yëgal dara boo amut famille bi nga bokk sax bi nga yëg rek ne nangam xew na kenn du la woo di la yëgal léegi nag soof boobu ngay am mar boobu ngay mar dañ maa war a yëg dañ maa war a kii xoolal diw moom ñu ngi koy woo di ko wax nangam xoolal diw ñu ngi koy woo di ko wax nangam loolu boo amut ku la cadré waat jël si waat la rek da ngay gis ne boo gisee buntu am rek dootoo xalaat yow am dara ngay xalaat parce que li lay xaar fii la xam nga kuñ dem ba di ko tiital naan ko géej gi boo ci duggee da ngay dee mu ne ñun dañuy dox nii mais ñu dee lañ ñun ñu dee lañ mënuñoo tekki dara suñ yaay yaa ngi ne sonn mënuñ leen a defal dara suñ kër sax mënuñ faa toog parce que da ngay gis loo war a faj te mënoo koo faj kon ñun ñu dee lañ ku dee nag du ragal dee géej gi dem rek xam nga kooku am na fu mu toll day gis nag situation yu mel noonu boo ci tolloo te amul ku la jëndoo si da ngay dugg ci musiba moo tax ndaw bu tolloo ci ndawam lam ñàkk wala njëkk a xool mooy xool référence maanaam mbir mi jaxasoo adduna bi jaxasoo mais man lan mooy suma référence te ñun joxoon nañu yonent sallallahu alayhi wa sallam mu nekk référence bi gën ci ñun alquran mi ngi fii gaa yi koy firi guddi bëccëg ngir lan ngir rek suñ imaanu billahi bi nga xam ne am nañ ko duñu rëcc li wax suñ digganteeg suñ borom duñu rëcc li ñu yàlla tere danañ ko xam lim ñu digal danañ ko xam kon ndaw d'abord fexe ba cultiver xamal lan moo xew nit ñaa ngi am rek damay am nan la ñuy amee maa ngi wute nan ngay wutee parce que dafa am lu la tënk jullit nga d'abord même fi ngay amee fan la ndax sama diine nangu na ko wala nangu ko ñu bëri duñ bàyyi xel loolu moom kay naa am rek fay bi tamit fekk maa ngi leen di envoyé dara kenn du lu jënd su ma jël te lu doy waar dangay xool ci jamono waxuma suñ village yi mais boo demee ci biir ci la gën a bëri dangay gis xale bu jigéen boo xam ne amul liggéey amul jëkkër te moo yor famille xew bu yaayam am woo ko man kat boo gaawut wala boo kiwut dinaa am gàcc ci famille bi nangam ak nangam wax ko ay wax samay nawle laa ko sëkkat ñoom ñëpp danañ sañse man lii laa nar a sol ñoom ñëpp danañ def nangam man duma ko def te sa doom boobu ngay wax liggéeyu amul jëkkër xam nga ne yaakaar ko fekk te jigéen la nga ne na ko lijjanti fan la koy lijjanti li Cheikh maa yi wax dafay dajeeg tilli ñu lekk ko tilli yi dañ koy lekk sa bëy guddi jot nga war ko tëj nga jël sànni ko ci biti tilli yi dañ ko song moo tax ndaw dañ koy cadré jigéen dañ koy cadré xale dañ koy cadré
bari na ñoo xam ne lijjanteetuñ seen doom fan lay xëy ak fan lay gon te feeg sa doom la yaa nekk kilifaam ak saa bu tukkoon di am lijjanti lan lay liggéey fan ngay amee mais dañoo toll ci société boo xam ne am bi rek mooy compter feeg ñu ngi lay jox amul problème te loolu nag problème la buñ bëggee ndaw bu baax loolu foog ñu rek te kenn du la ko réglal yow ndaw bi yaa jël sa responsabilité bopp lijjanti lan moo xew xam ne man jullit laa fan laa war a teg sama tànk man taalibe Tijaan laa fan laa war a teg sama tànk man taalibe Cheikh Ibrahim laa fan laa war a teg sama tànk ci adduna bi nga xam ne adduna bu lëg waaye loolu yëpp ñàkk am ay bakkan yu dee mu daal Luqmaan ba muy waar doomam ji lam ko njëkk digal mooy bul bokkaale yàlla mukk problème boobu nag moo am complexe kii am na man amuma kon man lu may def damaa war a am dama ñàkk xam yàlla rek mais boo yeggee ci dëgg xam yàlla nit ki dina am alal sax romb la nga di ko reetaan parce que da ngaa xam bu fekkee dégg nga sama waxtaan bi sax la daloon saaba bi romb gaay ak alalam ju bëri ji waajo xool ko rek ne ko yow mal xiyaam lii moo la nar a diisal de mu ne du ma diisal mu ne ko lu tax mu ne jox naa la ko àddiya te dem yoonam koo xam nga ne alal jàng ci la xol waaye nekkul ci xol waaye ñàkk a xam yàlla ba moo lay yóbbee lépp loo yor muy sa alal ci sa xol bi lay sax ñàkk gi nga ñàkk it dafa lay yóbbee ba yow foo tollu am rek lay dëgg maal damaa war a am nit ki day am sax nga jàpp ne dafa laa war a dimbale joxul la 10 000 joxul la 5 000 financé wala nga mere ko pour lan alal lan la di te loolu dafa am keroog maa ngi koy waxtaane bëri na ñuy classé moodu yi nangam dañ laa joxul rek te seen alal la nit ak alalam kay moom moo ko moom bu ko neexee mu jox la bu ko neexee du la jox kon bàyyi jaamu la ñuy wax ci moom yëpp defu la dara waxul la dara dangaa gis ne dafa laa war a financé te financé wul la sa wërsëg moo ci newul mais laa tusrik billaahi boobu waa ji waxoon doom ji Luqmaan bu ci nit ñëpp ñëwoon rek problème yi rek la nit ñëpp bu ñëwoon ci ñàkkaa bokkaale yàlla léegi nag lan mooy bokkaale yàlla nag la ko nit ñi jàppee la boo demee ba xam ne yàlla rek mooy yàlla te yàlla moo fi ne xam laa ilaaha illallah di nga xam ne dara dootu la yëngal taal bi Cheikh Ibrahim yi nag am nañ occasion dem foofu parce que am nañ Cheikh Ibrahim xamul ndax dañ fay nekk ba kër yi dund am na ñuy jàngal nu ñuy jullee am na ñuy jàngal nu ñuy wooree am na ñuy jàngal nu ñuy séeg nu ñu war a séeg nu ñu war a jàppee suñ soxna yi waaye amuñ ku ñu fi jële kan mooy ñëw rek jële ñu fi ñun ñu noppal xam nga yow mi fi ne di bëgg di kii yow da ngaa yëgul fi waaj yegg rek ak fi waaj di yóbbu gaa yi waaye boo jàkkaarloo waaj boobu jëlee la fi laa wax ba nga dee waxuma la tun nag da ngay dee da ngay tarbee jaar ci yoon bi xam yàlla xam du wér nga xam ne laa ilaha illallah boobaa loo ñàkk-ñàkk di nga xam ne laa ilaha illallah am gi lu bëri bëri di nga xam ne laa ilaha illallah feebar bi lu métti métti di nga xam ne laa ilaha illallah lu bànneex bi bëri doo dem lu métti bi tartari doo caan lan moo tax parce que laa ilaha illallah yàlla ak moom moo fi amoo complexe ci kanamu kii am parce que xam nga ne am na sax loo ko ëppalee loo xam ne moom amu ko te du ko xeeñ mooy gëm yàlla geeg tawhid ji nekk ci sa xol bi moom mi ngi am mi ngi financé nit ñaa ngi koy teg sa xol bi dalay iman nekku ci dalay gëm yàlla nekku ci dalay tawhid nekku ci te yaa ngi fees del ak yàlla yaa ngi fees del ak mutaqat muhammadiya yaa ngi fees del ak Cheikh Tidiane yaa ngi fees del ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu yow ngay xalaat ne kii am na lu mu ëppalee yaa xamut li nga am kuñ tarbee ba xas sa dënn dugal ci yàlla yaakaar naa ne waru koo gis ci àdduna lu la yéem lu romb loolu lépp nag loo mën a wéyee ba dem ak sa ngor nekk ci maanaam bul toog ñàkk a liggéey
faggul ci lu leer nga am ci amin bu leer lu am na la doy parce que loolu la yàlla war sëgal lu amutit laa ilaha illallah fi yàlla moom moo fi ne tawhid ci ngay ne boo ñàkkee kenn xañul la ko dul kii fa laa liggéey dul kii moo la catu déedéet da ngaa dellu ci xam ku xam yàlla du nekk foofu man de demoon naa ba commencé ubbeeku waaye man fan yii yàgg naa la ñu maa catu ku xam yàlla du nekk foofu de yàlla mi la doon jox moo téye te saa yu ko nekk mu joxe waat man de yaakaar naa rek ñu maa yàq suñu waa kër ñëpp dem nañ waaye man yàlla mi yóbbuwaate moo leen yóbbu yàlla mi fi dit nit ñi moo la fi def sabab lul nag waaye bul caalit bul mooy yàlla ngir ñàkk xanaa jàngalekat yi ñoom seen aali jàngalu ñu ne nit ki bu amee ñeenti weer ci biiru yaayam yàlla dina fa yebal malaaka mu rëdd ci moom ndogali yàlla yi ci moom ñaata at nga war a dund ñaata soxna nga war a am lan moo nekk sa wërsëg ci àdduna lan nga war a am lan nga war a ñàkk ñaata doom nga war a am ñaata li nga war a am ñaata li nga war a am kon loolu yëpp dafa jiitu sa dund bi loolu tubaab di wax destin yow bu fekkee yàlla bindeewu la am nag nga ne di nga am force lu jar a bàyyi xel nan nekkee ci am bi noonu la nekkee ci am na koo xam ne yàlla bindeewu ko doom muy góor muy jigéen mënta fexe ba am doom parce que yàlla bindeewu la doom ci wannante ba dangaa wannatu dangaa wannatu boo wan noonu rek génne mais wër noonu nooy génnee boo guuxul doo yàgg foofu la nit ñi war a daw dem xam yàlla xam bu wét te di ko dund xam ne moom rek moo fi ne mooy joxe mooy xañ bu benn sën toog ba ñàkk yaakaar ne am na ku la ko teg ko du yàlla bu gën toog bëgg dem Europe ñi bëgg dem Europe naa leen sànni message boobu sama kayit di daa am ku ci toog di dem ci sëriñ si ñu lay sëriñ boo dem bëgg dem Europe mu ne daa am ku ci toog seetkat boo dem mu ne dama am ku ci toog te bu la ko waxee da nga koy gëm parce que yow loolu ngay xaar te loolu ngay xaar te moom moo nañ lay séntu ci yow bëgg na nga fay ko daa am ku ci toog rek kii ci toog mooy mbër mu mag mi te mooy yàlla moom moo ci toog moom mi dugal ko nga def am nañu ubbeeku tey am te kenn musu leen a yaakaaree am dama waxoon benn waaye damaa bëgg man ko Europe am yóbbu fa ni daa bëgg tukki mais man daal awma ci yaakaar kan moo may yóbbu xanaa da nga fàtte yàlla te moom dem nit na wóolu yàlla nit na nekk ci yàlla waaye xam yàlla ba pare nekk fii di caalit ngir ñàkk di dugg ci yoo wartu dugg ngir ñàkk wala bëgg am waaye dara jël fàtte yàlla bés bu yàlla soppee jamono rek nga xam ne ndeke dara jël fàtte yàlla bés buy bul biy walbatiku ngay rëcc affaire bi yàggul kon sama mbokk yi ñu nekk ay jeunes nañ xañ bu baax lan mu ñuy xaar ci suñu àdduna beneen bi dinaa ko wax mbokk xale yi tey jeune nga dara warut la mais àdduna du continuer noonu kii toog yor la tey ay jamono fi nga toll la toll bés bu préparé wul boppam ëllëg problème dafay am kon ku ci jàng na moo ku ci jàngut na nga wut métier moo xam ne ëllëg moom ngay wéyee bàyyi mu ne ku góorgóorlu wut ba loo am loo mën a wéyee boo ne da nga gore dina jafe de
alali jaamur sama yoon nekku si nit bu ma joxee baax na bu ma joxut dinaa maam fexeel ba am loo wéy bakkan fay am luñ ko naxee waaye liggéeyoo dara responsabilité ñëw da ngay am soxla da ngay toog jamono soxna kese la doom ñëw beneen doom ñëw charge yi gën a diis paa bi mën a tut yaay ji mën a tut sa jigéen baa nga fële yaa ko war a dimbali sa mbokk mi le keneen ak keneen responsabilité yooyu yëpp dafay ñëw te tey yaa ngi jàkkaarloog ñoo xam ne foofu lañ toll te yow ëllëg fa nga jëm lan ngay préparé sa bopp lan ngay paree pour yow loolu moom question bi dafay des ku nekk ci ñun raade yi ñii ku nekk lan lay préparé boppam nag croiser les bras rek man daal Europe rek man boo demul Europe na wax naa léegi dafa am ñu yàlla bind ngir Europe am na ñoo xam ne yàlla fa leen a bind leen ngir Europe ñaankat bi daqaa ñaan boo fa demoon yàlla bind la pour Europe te yàlla ñi nga xam ne bés bu ñu waxee mu def te du am contestation yàlla du la boole ak ñoom wala bu ko waxee bindu ci yow yàlla moo dugaloon nga dem te kii bu waxee nga dem du wax parce que dogalab yàlla bi moo jiitu loolu bu fi kenn déposé ba yaakaar sa wax ji moo tax du dem bu yàlla dogalee nga dem nga dem kaddu yi ay kaddu conseil la rek yoo xam ne dama koy tëjee ñun en tant que suñu biir ñu bàyyi xel loolu ndaw ñu góor ñi nañ jiita ragal yàlla ndaw ñu jigéen ñi nañ jiita ragal yàlla yaa ngi nekk jigéen tey da nga nekk koo xam ne am na lu lay xaar yow tamit ëllëg da ngay am borom kër ëllëg da ngay am ay doom sa doom yooyu ban taarix nga leen fi bàyyil ba buñ màggee ñu nettali ko na sa yaay nii la mel am na koo xam ne bu ñuy waxtaan ci yaayam buy ñëw ñu noppi parce que li ñuy wax ñaanu yàlla doomam dégg yow xale bu jigéen bi foofu nga toll te yaa ngi bind ëllëg sa doom dafay taxaw fexeel nag ba sa doom kuy waxtaan ci yow di nettali say jaar-jaar sa doom bu ñëwee du noppi yaa koy liggéey yow góor bi naka noonu te bàyyi joxoñoon nañu loolu na fa sorte Ibrahim te fat zakura melab Ibrahima bi dina fi des ngeen koy fàttali ni fi melab Ibrahima bi desee noonu la fi melab Daawud di desee noonu la fi melab keneen di desee noonu la fi melab keneen di desee ñu koy fàttali comme niñ toogee tey war a fàttali ko suñ mbokk maam Sam anamu dem na mais meloom yi mu fi doon def mu ngi fi jëflante gu rafet gi mu doon jëflanteeg ñun mën ci suñ biir lépp keroog nit ñi toog di ko seede ci groupe bi di ko seede bu fekkoon beneen anam la duñ wax lu ñaaw li waaye dañuy noppi doo seet lu ñaaw la de waaye da nga noppi bàyyi leen nguuree mas na wax ne ku nekk na nga fexe ba bul fenloo say bopp parce que ku dee ñu wax ci yow lu rafet ku dee ñu wax ci yow lu rafet fexeel ba li ñuy wax fekk dëgg la waaye des fois mu doy waar boo xam ne da ngay gis ni da ngay xam dañuy rafetal rek kii daa mënta wax lu mënta ñàkk a wax rek te boo waxee doo wax lu ñaaw da ngay rafetal kon ku nekk na bàyyi xel ëllëg ci jigéen ñi ak ci góor ñi élèves yi jàngaleen pour xam étudiants yi jàngaleen pour xam am xam-xam aduna bii xam-xam moo koy doxal léegi da ngeen a bëgg nekk rek ñoo xam ne ñun dañuy toog rek ñu di diriger bu ko bokk ci ñi di diriger pour nga bokk ci nag foog nga am xam-xam waaye ku ci jàng bëree ko bëri am bac 1 an ci non affaire bi daal dafa métti bàyyi naa kañ dañuy dégg docteur nangam ci dëkk bi la bokk ingénieur nangam seer la bokk te loolu yéen élèves yi yéen a ñu ko mën a may élèves yi yéen a ñu ko mën a may comme ni nga xam ne ëllëg dinañ toog fu nekk sëriñ bu mag ma ngi seedoo kan la Cheikh Aboubacar Cissé sëriñ bu mag ma ngi seedoo kan la Cheikh Ali Conga ak yeneen ak yeneen nañ dégg maître diw nañ dégg maître diw nañ dégg docteur diw te fekk ci ñun ñii lay bokk ku nekk na am xagat boobu lu mu yàgg-yàgg muñ leen
bu leen jàng ngir xaalis bu leen jàng ngir diplôme jàng leen pour xam bés boo xamee di nga xam ne xam-xam yëmutu dara loolu maa ngi leen koy jëg bi may tëjee nag mooy kalxaada ñun amuñ lu dul Cheikh Ibrahim boobu dafa am ku ñu ko yombalal ñu waa seedu muy Baye Jatara moomu këram moo ngi fere te dara waruñu fa lu dul xidma moo tax bu dama tëj jotaay addee Baye Jatara laay laaj tey nag tàmbalee wu ma 10 000 parce que njàm ko jaar na fi yàq sama diir quoi 5 000 laay tàmbale ku am papier bu càng nga bëgg cee jot fekk ma fi ak 5 000 mu jëm ci Baye Jatara nee naa leen nag bu may wax bu leen neexee mën ngeen ko jàppee caaxaan waaye man lu ma la wax boo ko defee ci Baye nga am ko nga am boo weddee essayer man nag maa ciy jiitu sama 5 000 moo ngi nii papier yu càng ñi nag ñii def bac ñii def BFEM ku fi ne maa ngi lay xaar ak 5 000 ku fi nekkul nga nekkal fi koo xam ne ma ngi def bac joxel ko 5 000 sama numéro ñëpp xam nañ ko almudu yi sax boo doon ko laajee ñu jox bu amulee woo ma téléphone barke Baye dafa am benn xele taal bu Cheikh Abou Bakar Cissé waaw kay ñu toog bu mu yàgg mu woo ma maa ngi Mbuur mu ne Baye daa am loolu laajoon ma ne ko lan laa laajoon ok mu ne da ngay laaj addee keroog ca marché ba ma joxe woon ci Europe laa bëggoon a def ma ne ko addee kan laa ko doon laajal jërëjëf mu ne Baye Jatara nga ko doon laajal ma ne ko ñaata nga joxe woon mu ne nangam laa joxe woon ma ne laaju ma woon loolu manqué ni 2000 fexeel ba 2000 na dem kër Baye Jatara bu demee wax ma ko 2000 yi dem kër Baye Jatara mu woo ma ne envoyé naa 2000 yi ma ne ko léegi sa yoon nekkul man maa la ko waxoon te envoyé na 2000 toogal déglu semaine lañ ci teg ma gis photo mi gars yi def bien arrivé ma ne ko yow bien arrivé maa ci waroon njëkk jot mu ne sëriñ bi barke Baye Jatara laa fàtte ma ne ko yow defoo li war ok 5000 laa laaj ok Baye Jatara mën na lu ne du gëm ngeen xanaa bu dut man Baye Jatara la sax ngeen koy joxe mën na lu ne ana man doom moo get ana moo get na yow joxo maa ngi koy ñëw ok waaw gisuma xarit waaw sama doomu ndey baax am di jox ma kayit dina am kayit barke Baye sante Baye Jatara bu bëree ñëpp am ba jox ma ku may yëf nag waaw loolu yow ah ci rendez-vous boobu nga bokk boo yëg naa ko waaw sëriñ ok ku mag ki ñëw xanaa bu dut man sax Baye Jatara mi ma lax ko mën naa faj sax la ante Baye Jatara ok ñëw leen bu fi kenn seetaan dañuy dem nag ngay dem ci seen affaire bu ñaanal ma ñeeg ñaar du nangu fekk yaa ngi am 5000 barke Baye boo amee 5000 ma laaj 5000 yi joxe woo lii tax ma laaj 5000 yi
bu paase sëriñ boo mënti dem bu la ñaanee du nangu parce que bàyyi xam nga leen xew تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريء